que li ma ko wax ni ko sëriñ bi yëf yi ci sa loxo lay mujj. ma ne ko parce que man itam wax dëgg yàlla tayalu ma sax mais lu ma gis ni man ngeen ko doxal dootuma ca sonn. Cela signifie que seen parti bi li taxoon ma di ko taxawu mooy bañ ñu torpiller ko te mën naa leen waatal ni ñi ma ci dimbale ñépp ay bees lañ billahi wal kitab. mais est-ce que PS yooyu dama leen di sacrifier te ñoo ma jàppale woon pour PUR mën a marché kenn du ko dissoudre kenn du ko indil coono bi Serigne Moustapha ñëwee ni ma nangu nañu sama passeport ci ñoom laa dem ñu defar passeport ba jox ko bi ma yónnee Habib mënul dem ndax ñu ni dañ ko tuumaale woon ci 18 février te dañ ko tooñ mënatul génn réew mi ci ñoom laa dem ñu defar kayit yi jox ko ba mu mën a génn réew mi. Serigne Babacar Sy fu ne la am njaboot rawatina ci PS il faut dire la vérité. Ce qui signifie que Serigne Moustapha ak yaakaar bi ñu am ci moom bu mënul dox loolu ci chefu parti yi ba jàmm am ci réew mi yetteel bi ci boppam lay dellu amul werante mas na ma yónni lu mel noonu ci Abdou ci sunu waxtaanu géejawaay ba mer dindi tànt yi yépp moom Serigne Moustapha ni nañ dem ca jàkka ja bu ñu demati sax ci stade mais bi ko Abdou yëgee daf ma téléphoné ni ma waxal Serigne Moustapha ne ko nañ ñëw rek daanu jéggoo ma ni ko demal nga seeti ko nag ndax sa baay la ça il faut le dire mu dem seeti ko il était content résoudre problème ba yu mel noonu c'est tellement facile nit ñaa ngir régler problème yu gën a garaaw te amuñu responsabilité am amuñu mission moom bu ko mënul dinañu jaaxal il faut qu'il accepte d'aller voir Abdou discuter avec lui il faut qu'il accepte d'aller voir Mamadou Dia discuter avec lui il faut qu'il accepte d'aller voir Moustapha Niass Abdoulaye Wade loolu dafa neex maa ngeeg photo bu nga xam ne bu ngeen ko gisoon da ngeen di waar booba Sénégal